xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Seydou Sow di maire bi nga xam ne moom mooy maireu Kaffrine ci weekend buñ génn am na akub jàppante bu taratar bu jaaroon ci diggante militant yi ak militant waa parti bi di Pastef ca biir Kaffrine coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow dafa àndoon nag ngandam délégation ma demoon ci école 3 ak école 4 ba nekk ca Kaffrine ngir daal di fay jëmmal ay salle de classe yu ñu réfectionné ak ay table bas yi nga xam ne ñoom ak waa Promoville ñoom ñoo ko amaloon si li ni mel nag kookee di Abdoulaye Seydou Sow ginnaaw ba mu agsee ci école 4 foofee dafa fekkoon ay militant waaye tamit dafa fekkoon ay militant wu parti bi di Pastef yi nga xam ne dañ doon ŋàññ kii di Abdoulaye Seydou Sow di ko doon xamal que ne chantier yooyee mu doon inauguré en réalité projet wu état la waaye du projet wu mairie li ni mel nag waa partisan wu Pastef ñoo ngi ko njëkk a amal école 4 waaye nag ginnaaw bañ àggee ci école 3 foofee ginnaaw bañ tàmbalee waatee di daan yuuxu kii di Abdoulaye Seydou Sow di ko doon wax que ne réalisation yooyee du ay réalisation si le partisan wu Abdoulaye Seydou Sow yi tàmbalee di jaxasoog waa partisan wu Pastef yi ñu tàmbalee di xeex boobee nag daal dinay sabab premier adjoint au maire Abdoulaye Seydou Sow ñu daal di toj boppam si mbir moomee nag lu mot a comprendre rek moom mooy que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow ginnaaw bañ ko tabee maire ca Kaffrine ba tey da ko yoree ak main de fer maanaam moom ñi muy àndal ñooñee duñ hésité benn yoon daal di song beneen parti politique boo xam ne minoritaire la ca biir Kaffrine te kookee di Abdoulaye Seydou Sow tamit dafa daal di am ay bras armés maanaam ay mbër ak ñoo xam ne dañoo bëri doole lool ñu ko wër te ñooñee ñoom ñooy amal li ni mel la plus souvent te kàddu ñu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne si présidentielle 2024 yi ñu daal di génn cortège Ousmane Sonko bi ginnaaw ba mu agsee ca Kaffrine dafa fekkoon ay bras armés yoo xam ne ñu bëri ci ginnaaw Abdoulaye Seydou Sow lañ nekkoon te li ni mel moom moo sababoon ñu foogoon que ne ñoom ñoo ëpp effectif waa parti bii di Pastef cortège Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal ay campagne électorale waaye nag ba gannaaw suba partisan Abdoulaye Seydou Sow yi dootuñ nettali di lu ni mel ndax ginnaaw bañ songee woon cortège Ousmane Sonko dañ leen a téye woon dooroon leen dóor yu métti donc violence ca biir Kaffrine yàgg na faa daal di am te ku ko doon sabab du kenn ku dut militant wu Abdoulaye Seydou Sow yi ndax ñooñee bu fekkee ne ñoom ñoo ëpp effectif duñ mus a hésité benn yoon daal di songu aku parti politique bu minoritaire ca biir Kaffrine. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.